ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñuy sant yàlla bu baax nag di julli ci yonent bi tedd bi di sant Seexuna Ahmadul Xadim ba mu ñu booleeg président Ousmane Sonko nga xam ne moom am nañ ci moom yaakaar te yàlla du tas suñu yaakaar mu bëgg a jot ci réew mi développé réew mi yóbbu ko foo xam ne nii yaakaar naa ni bu boobaa dinañ ci am satisfaction bu wér a wér ndax nag yàlla moom ànd na ak way gëm yàlla ya ak way muñ ya ndax nee nañ yàlla nee na xarit ba lay musibaal ndax bëggal ko njariñul ëllëg kon président Ousmane Sonko natt yi ñu koy teg yëpp ak defaru la ëllëg ñun ñi nga xam ne nag dañu ay yaay maa ngi lancé appel solennellement yaay yi nekk ci Pastef yëpp ak ñu nekku ci Pastef rek te jur doom rek xam nga ni lii metti na mooy demandé nag un social bëgg ñu jàppale ñu parce que xale yi fa ñu nekk metti na torop te war nañ leen faa fekk ak dara kon maa ngi demandé social ñi bokk Pastef ak ñi bokkul Pastef yëpp ndax yaay ju ne xam nga ni lii ma wax dëgg la ndax amuñu lu dul suñu doom yi ñuy xeex insiste ñu yëkkati natt bi teg ko ci seen kaw dugal leen fañ leen dugal muy xale yi ca Dakar di xale yi ci Touba ndax xam nga ni fu ñu yóbboo doomi jàmbur yóbbu leen Jurbel ñu ni xajuñu ca kaso yi ba ñu leen delloo si waat Touba loolu metti na torop te xale yi nag ku leen juróon yërëm leen te mbubb nag bala nga ko nattal kenn danga ko war a natt sa bopp ba xam jekk na wala jëkku président Macky Sall yaay président tout le Sénégal waaye xoolaatal bu baax suñu doom yi nga jël ni ko kàpp ci kaso bi dangay xool sa doom jooju di Amadou ku ko jëloon tëj ko ci kaso bi foofu rek ngay seet te xale yi defuñu dara lu dul xeex insiste sonn amuñu dara lu ñu def xale yi ne ci marché bi ku ci góorgóorlu ba sa yaay jox la ñun jigéen ñi xam naa ci dara dañuy tegg suñuy natt 50 000 100 000 francs jox suñuy doom ni dem leen ci marché bi taaba mais taxul ñu may leen jàmm dangay lal ñu la doo lal fii ñëw ramasse la ak say bagage yóbbu la te duñ la yóbbu yem ci dañ lay torturer di la dóor man réew lan ne ñun jaboot yi sonn nan ñun yaay yi sonn nan maa ngi koy lancé appel nag mboolem ku yaay na nga xam ne bis dina ma sa ñëw dëgg dina feeñ ndax nag nee nañu wax lu du dëgg lu mu gudd ak lu mu am doole barke Serigne Touba bis dinañ mës a ñëw dëgg dina ñëw màbb fen te loolu laa fi gis ci suñu réew mi ndax nag bu kilifa taxawee di wax joo xamante yow leer na yow mi wax ji gëmoo ko kon ki koy dégg du mat a wax maa ngi jaare foofu nag di masawuwaale suñu frère Serigne Assane Mbacké ndax ci ñun la bokk ci patriote yi la bokk te ci bis boobu keroog lañ ko arrêté fekk ko ci biir otoom wàcce ko muy sëtu sëñ Fallou juróom benn fan des ci Kazu Rajab maamam bi ñu ko màggalal ñu jàpp ko ni ko kàpp ci kaso bi loolu lu ko gën a métti jàpp rakkam bu jigéen jàpp beneen frère am jàpp safóoram ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi kaso metti na kon seetaan leen bu baax li ngeen di def réew mi nag fi mu ne ku ko bëgg ku ne na nga xam ne xel ni ku bëgg réew mi Sénégal di nga ànd ci procès président Ousmane Sonko bi xaw ma nag ku bëggul sa réew mais ku bëgg sa réew ku ne di nga ànd ak président Ousmane Sonko ndax yaakaar naa ni fu mu bëgg a jëmale réew mi bis buñ fa eggee kenn ku ne di nga ci gis sa bopp ku ànd ak moom nag fi mu nekk nii ci jamono yi nii actuellement nii na la wóor ni la yow sa poosu bopp ak sa intérêt bopp moo la tax di jóg moo la tax di wax mais du intérêt population bi ñun nag population bi lan àndal président Ousmane Sonko population bi la àndal kon population bi na ngeen xam ne président Ousmane Sonko li mu leen wax na ngeen ko bàyyi xel yéen population bi yéen laa àndal maa ngi noonu ci seeni loxo kon nag na ngeen ko téye seen fukki loxo ak juróom-ñett te xam ne bu ñu sàgganee ba ñàkk président Ousmane Sonko mii bàyyi boon ñun ñu takk suñu buum yi ci suñu baat yi ñu di xam ne dina delluwaat ci buumu njaam yi nga xam ne suñu maamee ca lañ doon dox jàpp suñu maam yi def leen i jaam nag jàpp suñu baay yi def leen i jaam ñun ñii suñuy doom ñu dikkati ñu def leen i jaam ku ko nangu yaa ko teg sa bopp nanu bañ nag ca bañukaay ba jàppale président Ousmane Sonko mu jël réew mi yóbbu ko ci yoon teg ko ci yoon ku liggéey jariñu ñàkk jariñu rek moo fi nekk mais liggéeyu ma di am xaalis ay tappale la te ñun duñ dox ci ay tappale duñ dox ci ay caaxaan asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo